asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu si waat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom mbir mu nekk daa am nañ koy jaaree man koo jariñoo am na nag noo xam ne boo ne jaaree lor lay gën a jige ci yow xaysun afada manistafada laysun abada hidadaha i yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ne taw waame la boo xam ne day jariña du lore bokkut ak taw boo xam day indi inondation wala muy mabbi kër ak yooyu li njariñ liy bari nag dañ koy jariñoo ngir mu jariñ la manistafada waaye nag am na foo xam ne gaynde lay doon ci yow gaynde borom xam-xam bi dani man de damaa mel ni am ndox nag bu seddee mën nga koo jariñoo mën nga cee sangu saw tàngaay dañ waaye boo ko baxalee rek day lore waskur mahasina ma fihim iza zukiru wala taxib ahadun minhum bi ma fiika nit ki taqoog moom moo koy xam moo tax mu ne kon booy wax ci nit waxal yu rafet yi nga xam ci moom te bañ a seet yu ñaaw yi nekk ci yow nga koy jiiñ mu ni bëgg gi ma bëgg jikko yu rafet yi moo tax lu ma bañ ku ma ko teg duma ko teg kenn benn borom xam nee na boo bëggee yëkkati baat teg ko nit natt ko sa bopp d'abord bu diisee ci yow bu ko xalaate teg kenn ndax làmmiñ paaka ñaari boor la wala aynoo bi maa xaalu ak fa asaabahumullahu bi maa xaalu làmmiñ dugal na nit àjjana waaye tàbbal na nit sawara borom xam-xam bi dani nit dana fakkastaloo ci làmmiñam faatu te mën naa fakkastalu ci tànk faxasuwaat rek jóg dox moo tax kon balay nit a yëkkati làmmiñ war naa xool bu baax fa mu koy jëmale mu di saa bu làmmiñ bëggee tudd sikki nit nee ko am naa sikk te nit ñi am nañuy làmmiñ kon bul tudd sikki kenn soxlaal sa sikki yu bopp am na addis bu Xelcom Xéewal ñoo leen di may bili émission ci 77 9 00 13 86 yu bopp am na addis bu gudd bu yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni ku xamal nit lu ñaaw nga nëbbal ko ba ñëpp jàpp ko bu ëllëgee di nga def lu la yàlla war a tàbbale sawara nëbbal la ko ba jéggal la ko te kenn du ko xam wal yakubu naasu fi neeri jahannama ila hasaidi alsinatihim ñëpp ci nit ñi ëllëg la leen dugal sawara seen ngóob te fi làmmiñ la wasalaamu aleykum